waa fii nag li ma fi indi dama yaroo ñaari tali Grand Dakar benn tali nekk xale dëkk ñaari tali di julli ci jumaa ji yor am ay 7 ans 8 ans 9 ans di xale yi nga rek di taxawaale ci biir jumaa ji donc ci jumaa ji laa bokk fekke fi ay mag ñu baax ñu yàgg a jiite jumaa ji nekk ci quartier boo xam ne ay kilifa yu baax ñoom imam Taaxa ñoom imam Mbóoj ay imam yu baax waaye du ma fàtte mu imam Dramé mi nga xam ne bi ma nekkee xale moo fi nekkoon ay borom xam-xam di yàgg di ñëw ci jumaa ji ku ci mel ni sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh keroog bi ñuy ubbi jumaa ji mag ñu baax ñu ne ñëw ci jumaa ji jur ay doom ndaxte doomi quartier bi doon ay jullit jumaa ji dañ cee am cër ñu toog ba tey jii jumaa ji avant l'indépendance mu ne fi ba tey jii mu ne fi kon yaakaar naa ni bu waa jumaa ji jógee taxaw ni dañuy defaraat jumaa ji képp kuy doomu ñaari tali Grand Dakar war nga cee teew loolu bokk na ci li tax ma teew fi di leen soutenir bokk ci ñiy tax jumaa ji lu nuy wuti ñi yelwaani ma bokk ci ñiy yelwaani pour jumaa ji loolu moo waral bin ma wooyee ma ñëw fas yéene ànd ak samay mbokk samay xarit samay dëkk ñu defar jumaa ji nga xam ne sunu tiitër la te boo dee xool danoo nekk ci jamono joo xamante ne xale yi danoo am diine réew mi lu bëri dañ ko cee seetlu ndaw ñi danoo am diine jumaa ji buñ koy defar kon ndaw ñee tax ñu koy defar ndaxte mag ñi seen wàllu wéy na am na ñeneen ñu fi nekkoon nekkatun fi ku leen waxoon ne tey jii ñi ngi am projet wu 1 milliard pour defar jumaa dinañu yëngu wala seen xol dina sedd kon tey loolu mooy li nga xamante ne nii mooy samay tànk bu ñu waxee centre commercial des fois mu am jàkka yoo ay jumaa yoo xam ne dañ fay def ay imprimerie yoo xam ne dañuy defar ay kaamil ñii di jaay ay kurus ñii di jaay ay jàllaabe ñii di jaay ba sa centre commercial du rek yu fi tubaab bu doonee centre commercial boo xamante ne ni mbiri diine moo ko lal mais c'est bien ñu fay jaay ay jàllaabe di fa jaay mbaxane di fa jaay kurus di fa jaay parfum di fa jaay loo xamante ni méngoo naag diine waaw loolu moom d'accord naa waaye bu dee dafay jaay doon ay centre commercial boo xam ne ay këndeng kandang la boobu moom d'accord ni ma déggee centre commercial noonu rek laa ko mën a déggeewu ma ko neneen mu doon centre commercial boo xamante ne ni lan fay def day méngoo ak diine waaw xam naa nag yëgaguma ko te wax lu la wóorul waaw xam naa ne daal projet bi mi ngi fi te bëgg nañ koo defar di ñaan yàlla it lii ñu sumb yàlla na ko sunu borom yeggale